kon ngal la pour nga musal sa diine muccal sa bopp bul jéem a dugg ci problème yi nga xam ne borom xam-xam yi ñu ko ciy am. yow defal li nga xamante ne boo ko defee mbooleem borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne wér na muy Abu Hanifa muy Malik muy Shafii muy Ahmad ibn Hanbal muy mbooleem borom xam-xam yi d'accord nañ ne yow sa asaka wér na. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilah wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dhawi lfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmata alcheikh uhduri lana fi hada almahdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk jullit ñi yéen ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën ci nekk ci kaw suuf di ànd ak yéen ci naqar bi nga xamante ni moom moo dal umma islamiya bi yépp mooy yahud yu bon yooyu li ñuy def waa Filastin. yàlla miy gis yàlla dimbali leen ndax yàlla wax na ci alquran mu ne wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. dafa war ci ñun ñu dimbali ñi gëm yàlla te bu ñu xoolee jullit ñi niñ leen di notee rek war nañoo xam ne ngëm yàlla bi des na ci biir jullit ñi waaye yàlla nañ ko yàlla may ba ndimbalu yàlla mën a war ñeel ñu. waaye bu ñu amul njortu ci ngëm yàlla boobu noonu gu mat gi nañu njortu ci xadisul qudsi fi yàlla di wax naan fa wa izzati wa jalali la ansuranna al mazluma walaw baada xiinin. maa ngi giñ ci sama dignité maa ngi giñ ci sama nguur ne dinaa dimbali ku ñu tooñ donte ne ci diir bu yàgg la. yàlla na ko yàlla may waa Filastin may jullit ñu récupérer Quds bi jaahi rasulillah. vidéo bii nii nag li ko waral mooy pour ñu waxtaan ci lu jëm ci asakaay muurum koor. waaye nag benn point rek bu précise parce que gis nañ ne ñi ciy waxtaan jamono yu bëri na waaye lenn rek la ñuy bàyyiloo xel suñu bopp di ko bàyyiloo xel suñuy abonné ak mboolem jullit ñi mooy li ñuy génne asaka muurum koor lan la. boo xoolee jamono yi borom xam-xam yu bëri borom xam-xamu jamono bi ñu ci bëri ñoo ngi def fatwa di ubbi ne asakaay muurum koor mën nañ ko génne ci xaalis au lieu que ñu génne ko ci ñamu dëkk biñ nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam awalan nañu xam ne asakaay muurum koor farata la ndax bu ñu sukkandikoo ci xadiisu Abdullah ibn Mas'ud ak Abdullah ibn Abbas ñoom ñëpp baatu farada lañu utiliser mooy Yonent bi farataal na ci ñun asakaay muurum koor. kon farata mooy loo xam ne dafa war nit ki bu ko defee naka su dul noonu duñ ko nangul te bu ko deful day am bàkkaar. asakaay muurum koor nag génne ko ci leneen lu dul ñam nañu bàyyi xel bu baax génne ko ci leneen lu dul ñam ñeenti école yi gën a rëy ci lislaam ñoom ñépp a ko contre ba mu des benn. Malik daf ko contre, Shafii daf ko contre, Ahmad ibn Hanbal daf ko contre. Abu Hanifa an-Nu'man al-Mirzabani kooku moom moo ànd ci génne asaka muurum koor ci loo xamante ne alal la. ànd ak ne jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alal amoon na waaye Yonent bi dund na ba génn àdduna ci ñam rek la ko doon génne tàndarma wala pepp wala yu mel noonu. saxaaba yi tamit ñoom ñépp dund nañ ba génn àdduna ci ñam lañ ko doon génne. am na nag boroom xam-xam yoo xam ne ñooñu ëpp àll woo fuuf ñooñu sut fuuf suñ ci tuddee lu ku mel ni Cheikh Yusuf Qaradawi nga xam ne moom mooy mën nga ne bu fekkoon ne boroom xam-xam yi dañoo am gouvernement moom mooy seen président. waaye dalil bi nga xamante ni moom moo gën a siiw ci yi muy daliloo mooy xadiisu Muaz ibn Jabal. Muaz ba mu demee ci waa Yemen daf leen a laaj ay yére au lieu que mu jël seeni pepp wala mu jël seeni alal waaye ñu gën a bëri itam ci boroom xam-xam yi dañoo ne Muaz ba muy dem da doon jëli jizya mooy impôt bokkut ak asakaay muurum koor. ñeneen ñi ne déedéet du impôt waaye asaka la asaka bi ñu xam bi ñuy génne ci année bi nga xamante ni pilier la ci l'islam. kon du moment que ne boroom xam-xam yi uute nañ sax ci Muaz li mu jëloon lan moo ko waraloon yeneen boroom xam-xam yi nee nañ la boo génnee leneen lu dul ñam du la doy kon ngal la pour nga musal sa diine muccal sa bopp bul jéem a dugg ci problème yi nga xam ne boroom xam-xam yi ñu ko ciy am. yow defal li nga xamante ne boo ko defee mbooleem boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne wér na mooy boo génnee ñam muy Abu Hanifa muy Malik muy Shafii muy Ahmad ibn Hanbal muy mbooleem boroom xam-xam yi d'accord nañ ne yow sa asaka wér na. par contre boo ko génnewee ci alal ak nu som bi munti toll ñi gën a bëri ci boroom xam-xam yi nee nañ la wérul kon yow looy dem di defi loo xamante ne amaana wérut wala li gën a wér mooy wérul ngay bàyyi loo xamante ne ñëpp ci dëppoo. nit ki nag bu fekkee ne da ngaa bëgg a dimbali miskin bi parce que nee nga boo ko joxee ñam yi bu bëree du xam nu mu koy def yow génneel sa asaka ba pare nga jël sarax nga teg ci. génneel sa asaka ba pare nga jël sarax nga teg ci boobaa di nga am ñaari yool
yoolu sarax ak yoolu asaka bi nga war a génne. waaye ñu moytu rek ne comme que jamono daf ko laaj nañ ko def ak borom xam-xam yi uute yiñ ciy am. balaa ngay xool li arrangé miskin bi yow d'abord xoolal li la arrangé ci sa diine ba pare mooy que ne sa yenent sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom la ñu yàlla royloo dund na ba génn àdduna musul génne asakaay muurum koor ci lu dul ñam ànd ak ne laa wax alal amoon na te nit ñi aajo woo woon nañ alal. kon waxuñ ne borom xam-xam jamono yi li ñuy ubbi wérut ak yu mel noonu déedéet ndax ñoo ñu sut àlluwa fuuf comme niñ ko waxee waaye dañoo bëgg rek li nga xamante ni moom moo gën a mucc ci jullit bi mu def ko boobaa dina mucc ci diineem dina mucc ci xelam bu amee leneen nag lu muy dimbalee miskin bi mu dimbalee ko miskin bi. kon nañu bàyyi xel ci asakay muurum koor bu ñu mënee ñu génne ko ci ñamu dëkk bi ñu nekk mu ngi génn diggante buñ jullee fajar ba keroog ñuy dem jumaa ja. yeneen borom xam-xam yi wax nañ ne dana dem ba keroog jant bi di so am ñu ne dana dem ba ñetti fanu korité yi waaye li gën a wér moom mooy bu jant bi soowee boobaa nit ki dootu ko génne. am na ñeneen tamit ñu ne bu fekkee ne borom yaatule na ku am la borom alal la dafa xatoon wala yu mel noonu ba tax génnewu ko kooku daf koy génne rek ala kulli xaalis. bu fekkee ne koo xam ne xat-xat wala ñàkk moo tere woon génnewu ko ba mu jugee ci jumaa ja kooku asakaay muurum koor waratul ci moom. kon ñu ngi ñaan yàlla nangul ñu suñuy jaamu yàlla yépp nangul ñu suñu koor gërëm ñu jéggal ñu suñuy mbooleem bàkkaar te may ñu tamit ñu fekkewaat at yii di ñëw ànd ak yokkute zahiran wa batinan mu gërëm ñu bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi ndokkelaat mbooleem ummatu islam ci weer wu màgg mi nga xamante ni moo ngi tàggatoo di baalu ñëpp xaq di ñaan yàlla ñu yàlla gërëm bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah عليه توكلت وإليه أنيب والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.